maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara di leen sant kàddu yoo xam ne yii maa ngi ko bëgg a yëkkati ngir ndigal yàlla dogal ñu fi daje muy sëñ Abdoulaat jóge ci daayira Muxaddamatul Xidma ak sëñ Fallou Galass Sylla mi jóge ci sëriñ Abdul Ahad moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma jóge ci sëñ Basiru yëpp nag daje ci sëñ bi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo tax may sànni kàddu yi moo taxit ma ñeme ko bëgg gi moom def naa ko bu yàgg waaye ñeme gee wax nag bi sëñ bi waxee laa ko ñeme nu di sant yàlla mi nu ko defal bu baax kàddu yi nag li ko yokk mooy bis bu mag bi nga xam ne mu ngi ñëw di màggalu Tuuba te li nga xam ne moom la sëñ bi wax ñëpp dégg nañ ko li nga xam ne noonu moom la ci defit ñëpp gis nañ ko sëñ Muntaxa di koo xam ne lu mu digle njariñ la lu boroom xam-xam digle it bu ca àndee njariñ la moo tax gis ngeen docteur yi li ñu digle ni mu ci àndee moo lay xamal ne lu waay wax boroom xam-xam te mu ànd ca rek njëriñ la sëñ bi dafa bëgg ñëpp màggal si waaye dafa bëgg kuy ñëw nag nga ànd ak yar ak teggin ak li nga xam ne noonu lañ ko bëggee nga defe ko noonu te koo xam ne lu mu la digal kat sa njariñ la lu mu digle war nga caa nekk te moo ne ak a yomb fab aw mor sa def sa kanam rek ak raxasu wax dëgg nit wut na lu wax ba tey ci lu gën a jafe loolu kon nag ñun ñëpp nañ maase ci def ni ko sëñ bi bëggee rek te xam ne suñu njëriñ dong la sëñ bi dafa bëgg ku fi ñëw doo yóbbaale lor njëriñ yo nga yóbbu boo ñëwee bay dem te yóbbu njëriñ nag mooy def niñ ko diglee nañ ko doxalee noonu loolu mu ngi jëm ci màggal gi ndax mbooloo mi daje gi ñu fi daje day bari lool li nga xam ne moo jëm ci Muxaddamatul Xidma nag ñoom ñi nga xam ne ñoo yor jumaa ji am na ñaari wax yu ma ci mës a wax yoo xam ne danaa ko ci leeral ma sama wax ne jumaa ji day
ay yoon daf ko wër te yoon yi oto ciy jaar waaye oto bu fay jaar sax ku fay jaar ak sa oto sax war nga boo tolloog jumaa ji teggi sa tànk màggale ko kay tëdd ci jumaa ji yoo xam ne kii boo duggee oto nag war nga teggi sa tànk defe naa waxuñu leneen mas naa fay wax it ne tubaab yi de man wax dëgg am na wet googu gërëm naa leen ci li ma leen gërëme mooy xam-xam yi ñu génne ci tiwo la de tiwo yi nga xam ne moom la ñu gas def ko fu nekk sax waaye wàll gi ma ci gërëmee man mooy wàll gi féete Tuuba tiwo yi nga xam ne dañ koy gas ci suuf muy jaar ci suuf te du jaar ci te du laalanteeg suuf si nga xam ne ci la Cheikh Ahmadou Bamba tëdd loolu gërëm naa leen ci ndax loolu kat du lu ndaw tiwo yi du jaxasoo suuf si dara ba ci tiwo yi fam la muy sotti fa mu koy sotti sax seen xam-xam may na leen ñu liggéeyee ko noo xam ne foofa it du jaxasoo suuf si oto ko fay fekk rek jël ko dem loolu ku ko bàyyi xel yow doo ca defal sa bopp loo xam ne lii dëppoowul ak ki tëddi suuf si ak sa masque yi nga xam ne moom nga takk ba jàll bu teey ba ak si bën saafwante noonu rek lañ ko bëggee te itam kenn ku nekk boo amee sa masque ba noppi nga am sa butéel bu ndaw boo xam ne dañ koy def sel bi def ko ci sa poche léeg-léeg boo toogee ab diir nga làmb sa poche pompe ci def ci sa loxo raayal moo ne looloo ko civilisé làmb sa poche walla nga làmb sa saak génne sa butéel def ci sa loxo raayal civilisé na de dafa civilisé lool sax ci mbooloo loolu nañ ko ci bàyyi xel nun ñëpp daal lu baax rek nu tax a jóg ndax xam ngeen ne bis bi sëñ Touba yàlla rek a tax mu woote ko ñu di ci séentu nag ndimbal ci ki tax mu di ko def xam nañ ne am nañ yaakaar ne sëñ bi yàlla mi tax mu di ko def moom dogal yëpp kon nag sëñ Tuubaa baax gi mu baax ak woote gi mu wooteel bis bi ngir yàlla séentu nañ ne yàlla mi yor dogal yi dogal yu rafet rek la ñu ciy defal incha allah kon nag noo ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te mu ànd ak wér ba li mu bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu liggéey ko waaye wax ne sëñ Muntaxa daal li nu war ci moom mun toogee ba yàgg nu dem siyaare ji ko jébbaluwaat yeesluwaat dellu toogi fan jóge woon te lu mu digal nu nekk ca loolu day ku ko def murit piir nga waaw kon nag gannaaw danoo bëgg a doon murit piir
nañ sax ci ndigalam rek lu mu sant rek nañ nekk ca loola. noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal sëñ bi bég nañ ci ñëw gi sëñ Fallou bég nañ ci ñëw gi di sant yàlla itam nag ci bi ngeen nu boolee ci liggéey bi ngeen di liggéeyal sëñ Tuubaa